بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم موتاخ ليلة الإسراء laata yonent bi di dem li mu njëkk a laaj bala ñuy def mise en place bi ci fi mu war a nekk li mu njëkk a laaj ci seenoom bu njëkk mooy ku muy seeti lu yéeme la ku yonent bi doon seeti ci kaw ndax boo ne sunu boroom la doon seet si mook moom a ànd waaw wa huwa maakum aynama kuntum ak la taxzan inna allaha maana ca Abu Bakar ca xaaru Xira kon nag ku mu doon seeti ca kaw li nuriyahu min ayatina rek parce que responsabilité biñ ko yenn fokk ayatul afaq ak ayatul anfus fokk mu maîtriser ko moo tax li nuriyahu min ayatina di nga ci gis borom firi yi sax ku ciy daanu ndax innahu huwa samiul basir ñu ni yàlla te fekk du yàlla yonent bee ko moom waaw parce que bu nekkul samia nekkul basir li ko yàllay wan du xam lan la waaw loolooy tax nag guddi yooyu yëpp ak seen yaakaar ak seen seenu yooyu le yi nga moo tax boo xoolee yaa ayyuhal muzammil qumil layl ku mu neex nga jàppe ko naafila mën na nekk naafilatu rakaat mën na nekk aussi naafilatul quraan mu ni inna lii wa bayna mawlaaya waxtan looloo tax nag qumil layla illa qalilan nisfahu mu doon ci sunu montre yi dañ naan minuit la nisful layl waaw aw zid alayhi bu la neexee mu passé minuit warattilil qur'ana tartilan fekk na yàlla dafay sédd lu ne waaw mu ne ko bu sa yaram sawarul unqus minhu qalilan ok bu sa yaram sawaree nag zid alayhi warattilil qur'ana tartila waaw waaw ndax rek li ruux attan yaram attanu ko waaw yàlla nag wan ko ni ko guddi yooyu yëpp di seenu sa guddi juddu ñoom ñëpp dañu joxante rendez-vous ci beneen guddi bu sa guddi ñëwee ba nga ñëw ba noppi te mooy wadduha wal layli ida saja yàlla di ko giñal ci yor yoru àllaaxira
ba nga xam ni ci la guddi àdduna di sete ji bu boobaa ida saja dalika alleyl di nga xam ni ma waddaaka rabbuka wa ma qala wala al axiratu xayrun laka min al ula wala sawfa yutika rabbuka fa tarda yàlla ni ko bu boobaa di nga xam ni desee lu ma la dara li gën lépp dinaa ko jël jox la waaye nga gis ci ngor gi mu ni sunu boroom fekk benn jullit di des biir safara lan arda bis bu benn jullit desee safara bul defe ni danaa kontaan xoolal loolu ku sedd sa njaboot ba yegg foofu moo tax góor gi mas na wax benn wax bu am solo la mu ne jullit pour mu rendre yàlla pour mu fier war na tax mu fexe ba kanamam du triste ndax bokk na ci li fier loo yàlla kanamu jullit bañ triste waaye jullit nag la wax wa id yaqulu almunafiqun walladina fi qulubihim maradun ma waadana allahu wa rasuluhu illa gurura loolu loo ci man looloo tax Sëriñ Cheikh wax na wax bu garaaw ñu ngi ciy waxtaan fan yii rekk ci Espagne mag sama mbokk mu sarchidi mooy baat bi góor gi wax ni làngu noon du tuuti dégg ngeen baat bi Sëriñ Cheikh nee na làngu noon du tuuti ndax ku mer ca nga jëm te ñi mer nañu toll ñu feeñ la ak ñu feeñ lewu rek ñoo fi nekk mais ñi mer la kenn xamul lu ñu toll loolu tax mu ni làngu noon du tuuti ndax ku mer ca nga jëm wa id yaqulu almunafiqun walladina fi qulubihim maradun ma waadana allahu wa rasuluhu illa gurura moo tax ña dund pas-pas dabu ji seen pas-pas kon nag fa thabbitna wansurna waaw bu dul yàlla rek du sotti waaw looloo tax xoolal bi yàlla yónnee yonent yi commencé ko ca Nuux ba ci Isa ibnu Maryam diggante bi def na 4 junney at li fi raté lépp mu bëgg yonent bi dabaatal ko waaye moo lay xamal ni yàlla jàppale na ko ndax 4 junney at ak ñaata yonent ñu rate li ñu rate ñu yabal la yow ci 20 at ak ñett nga réparé lépp booba fa nga jële du fii waaw
moo tax nit jarul mu naan la martaba sàngam laa am, jarul mu ni la maa donnu diw ak diw, mais dangay xool li mu réaliser ak ci temps bi mu ko réaliser. loolu mooy tax mag ñi bu ñu joxee seen ndigal ku yóbbu tey, ku jëkkantu rekk du baax. dañu ma ñaan pour ma révolutionner tariqa cheikh. sëriñ cheikh mi sama sëriñ di sama ruux di sama lépp bëgg ma jëkkantu ci révolution bi ñu yóbbu ko billaahi wal kitaabi. mu jóge fi dem sëriñ Abdou bëgg ma jëkkantu ci révolution bi ñu jël ko yóbbu ko en 6 mois. moo tax ñi ci des ba yeboo ñu teey. li may wax xam naa ko de te du lu ma sos de ndax sañuma ko. maa ngi gis ñeneen nag ñuy jëkkantu di organiser ay xadaratul jumaak yu kenn xamul. ma ni leen yëgal ni révolution bi nekkul nii ci ay awraad, nekkul ci ay ahzaab, nekkul ci ay xadaratul jumaa, parce que ñun léegi dépassé nañu xadaratul jumaa, ñu nga ca jumaatul xadara. waaw bis bu yàggul bii mbokk yaa ngi toog de waa Espagne ma di leen wax ni maa ngi gis sunu borom fan yi waaw billaahi wal kitaab. mu ngi toog bu yiw, maa ngi gis yu bari yu ko wër, mais bi ma yegsee ñemewuma ko nuyu, ñemewuma it wax ko dara. gis naa ko daal mu ngi yëkkati am yu mu yëkkati di teg comme faalun li ma yurid nag sañu ma ko laaj looy def. mu toog ba ci yàgg mu siggi xool ma ni ma alxataaya wa dunub ñoom lay classifié nii. ni ma kabaa'ir yi laa teg fii, sagaa'ir yi laa teg fii, fawaaxish yi laa teg fii. ndeysaan ne ma et pourtant mën na bañ garaaw ndax nangam ak nangam ak nangam. loolu nag kenn du ko wax ndax buñ ko waxee ñépp yaafus. waaw moo tax ku ne dëkkal sa istigfaar rek. dëkkeel sa istigfaar rek. wa ma kaana allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kaana allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruun. doy na la ca des ña ko moom a ko moom. waaw loolu tax dafay bari yu ñuy reeloo ci jamono. léeg-léeg nit danañu woo ci mbir sax
dafa ni dañu mer mais fekk na démarche bi moo dëppoowul ak ñun xam nga Seyid Cheikh li mu wax ne xaybiyaat yi nee na ñaar rekk a fi des léegi monnaie ak kaala xoolal lool yi ci des yépp yóbbu nañ ko monnaie ak kaala ñoo fi des ci xaybiyaat yi monnaie li mu def ñépp gis nañ ko àdduna bu tukki rekk monnaie ko tukkal mais kaala li politique yi di wootee di ko tuddee dialogue national yonent bee ko jëkk a instauré te ci kaala la ko instauré xaw ma ndax dégg ngeen wax bi walla déet waaw dialogue national yi ñuy sow nii politique yi di ko wax yonent bee ko njëkk a instauré te ci kaala la ko instauré te boobu wax yoom ñëwagul te mooy bi ñu tabaxaatee kaaba gi ñu tabaxaat kaaba gi ba noppi ñu war a jëlaat alxajar al aswad pour placer ko xajar al aswad mooy li ngeen di tuddee pierre noire bi nit ñiy dem di ko fóon bu ñu amee occasion coow li bare ku ne génne jaaseem ni diw du ko teg te bokkuma ci ñeenti communauté yi séq Makka yépp ku ne génne sa jaase coow li bare ba am ku leen wax ni leen dama foog ni liy tane mooy benn nit bu njëkk a génn fii rekk nañ ko laaj xalaatam te lu mu ñu wax nañu doy ñépp ni loolu d'accord nañ ci fiñ ci d'accordé toog tuuti rekk sang ba génn Muhammad waaw ñu ni faf nag ndax huwal amin waaw kii la ñépp wóolu comme moom la ñépp wóolu nag moom lu ñu wax nañ ko def pour wax la am na loo xam ne boo bëggee sédd opinion mbooloo yépp nit ñi duñu dem ndax ku nekk ak position ku nekk it ak intérêt bi yonent bi ñëwee ñu ni ko dañu doon xëccoo pour kan moo war a teg alxajar al aswad léegi nag werante baa ngi bëgg a yàgg te mu ngi bëgg a jur fitna ñu mujj d'accord ci ku njëkk a ñëw rekk wax ñu xalaatam te ñun ñépp ñu nangu ko ñu wax ko yonent bi rekk fekk kaala gaa ngi ci kii mu daal di dindi kaala bi lal ko bi mu ko lalee dem jëlal boppam alxajar al aswad teg ko ci diggu kaala gi wax ni atraaf yi nga xam ni ñoo bokk conflit bi yépp ku ne amal foo jàpp ci kaala gi ku ne am foo jàpp ci kaala gi ñu ànd ba ca fa place ba mu war a tegu mu jëlaat ko loxoom yu tedd yi teg ko ca place am ñépp tàccu
ni bii solution Muhammad rek moo ko mënoon génne waaye dafa fekk kaala gi bokk ci xaybiyaat yi loolu tax solution bi génne ci moom waaw moo tax bi yonent bi ñëwee ba ndoppe te Makka deme ni mu demee te mu jot a gis expérience boobu waxinu fasal anil jaari qabla daar moom la yàlla waxeek moom mu ne ko bala ngay sédd Makka jox ko importance xamal d'abord ñi dëkk Makka ñan la ndax ku nekk ak la mu gëm mu ni ko te def di ay communauté yu nga xam ni diriger leen dafa am lu mu laaj moo tax baat bi ñoo tuddee politique ak siyaasa ñëwul ci alquran yàlla baat bu ne dafa am baatu boppam bu mu koy tuddee moo tax baat ba mu koy tuddee buñ ko ca jëlee rekk boo watul yépp changé yàlla du tudd as siyaasa li muy tudd mooy al hidaaya sabbih isma rabbika al a'la alladi xalaqa fa sawwa walladi qaddara fa hada bi ci des mooy أعطى كل شيء خلقه ثم هدى donc hidaaya boobu du tëb tëb rekk firee ko njub parce que bu boobaa ku jubul danga naan yàlla mais aata kulla shay'in xalqahu thumma hada mu orienté ko ndax ku ne xam na lan mooy sa nature xam na it lan moo mën a nekk sa vocation bu ko defee kenn ku ne lam la war a orienté na la ci bi yonent bi ñëwee it mu boole ci tur yi mu am alhaadi moo tax ngeen gis mag ñi di ko ràbb ci seen salaatul fatiha walhaadi ila siratika almustaqim looloo tax yonent bi mujj am jaaxle ndax dafa dem ba mujj gi genre politique boobu te yàlla moom tuddee ko hidaaya te ñun ci jamono ñu tuddee ko as siyaasa dañu dem ba hidaaya bi ñu dindi ko jël hadiya teg fa lu jara dégg la fañ daan jaar pour jubal nit léegi kenn dootu fa jaar pour jubal ko dañuy làmb poos rekk teg fa
wa inni mursilatun ilayhim bi hadiyatin fa nadiratun bima yarji'u al-mursalun looloo taxoon sunu boroom waxul ci alquran ni jox leen yonent bi hadiya. C'est très important. waxul ni jox leen yonent bi addiya waaw. idaa najaytumu rasul faqaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa. xam nga lu tax Suleymaan ëpp ko ngor te atumidduunanii bi maalin fa maa aataani allahu xayrun mimma aataakum bal antum bi hadiyatikum tafraxuun. comme Suleymaan ëpp ko ngor yàlla dootul tudd hadiya pour yonent bi. mais bu tuddee sadaqa foog nga réinterpréter ko parce que boo jëlee sensu sadaqa bi al yadul ulya xayru min al yadi sufla te jamais pour yonent bi ndax yadullahi fawqa aydihim. moo tax du sadaqa bi doo ko firee sarax danga koy firee barkeelu waaw jeex na waaw. mais bu dee bële du marché ndax li ko Suleymaan lànk. bu dee sadaqa bi ku loxoom féete bu yonent bi kaw amul loolooy tax waaw.